mais kon léegi sama gars yi yéen da ngeen foog ne bitcoin affaire blanchir la affaire de trafiquer drogue financer ay guerre et cetera quoi ok yéen baax ngeen de ah xaalis kenn du ko lijjanti bàyyi da nga koy liggéey ñu fàttali ko démb ay jamonoy guerre mondiale guerre yu njëkk ya gars yi doon yónnante ay message privé secret et cetera genre affaire yooyu noonu et souvent dañ doon am problème parce que ennemi bi bon da lay koj ki nga yónni jaxase ko récupérer message bi lire ko donc gars yi dem ba di créer ay système de codage yooyu di améliorer wu ba xëy bés nekk ay système boo xam ne da nga ko cryptographier maanaam message crypté quoi dañ ko codé cryptographie boobu noonu di dox ba gaañ yi aaki moo ko def ko seen yëfu bopp développé ko mu gën a crypté mu garaaw a garaaw ba ci loolu nag la gaañi créé li ñuy woowee blockchain boobu noonu am sécurité ba nga xam ne dem na ba kenn wala benn nit kenn en fait kenn xamul kan la kenn xamul lan la mais daal dañu xëy bés bitcoin nekk xaalis boo xam ne dañ ko basé ci système de sécurité virtuelle donc xaalis bi benn ci utilisation wu blockchain bi la tey am nga NFT yi am nga yeneen ak yeneen yu gars yi di def par rapport ak technologie blockchain parce que technologie la bu sécure bu wóor ku ci nekk ak ni ngay considérer blockchain bi ak lan nga koy doyee ak nan ak naka ba ci crypto-monnaie bi lan nga koy doyee ak lan nga koy doyee ñenn ñi dañ ko gisee noo xam ne ay affaire de bourse la dañ ci investir ay stock market da ngay investir di make money ñoom liggéey xaalis moo leen ci soxal am na ñoo xam ne c'est parce que dañu am problème mu di am bu ñuy jënd marchandise wala leneen ak leneen à l'étranger par exemple dañuy am problème ñenn ñi pour yónnee xaalis seen waa kër seen waa dëkk et cetera dañuy am problème ci sunu Afrique bi ñun dañuy gis bitcoin comme moyen boo xam ne mën na fexe ba maire jaaykatu caaf bi si bopp angle koñ bi amul compte bancaire amul kii déggul français déggul anglais mën a jël bitcoin di ko utiliser comme mu xaalis nit ñi di ko mën a fay di ko kii mu koy utiliser denc ko ci naxam la c'est argent électronique la et xaalis boobu noonu nag tey non seulement comme je disais dafa sécure mais boole si ñun ñoo koy contrôler ñun ñii di ko use ñoo koy contrôler mën naa def après beneen vidéo expliquer naka ngay jëndee bitcoin naka ngay jaayee bitcoin et cetera mais kooku pour yéen la et surtout ma fàttali leen ne du ma conseiller financier sama gars yi affaire finance mais xaw ma ci dara affaire finance xaw ma ci dara man technologie moo ma neex man technologie bi dafa dee sama biir xol vidéo image bind ay scénario et cetera dafa deewati sama xol lépp luy sound hip hop musique musicale yooyu man laa xam waaye investiral fii jëndal fii jaayal fële sama gars yi quand même aussi man dama leen expliquer rek affaire naka lay fonctionner ak lan la ak naka waaw bu leen ma dugal ci yenn gaam yi suba léegi nga perte sa xaalis après nga ñëw ne man la wax su ma ji ndànk rek bu la neexee tamit moo mën nga jënd jaaya ñun suñu xeet yi bitcoin interdiction de vente ñun jaayuñu ay téye ko di ko weccoo ko pour xaalis nii àlla boni yow bu la neexee nga def bu la neexee nga dem ci darknet bi sax xam ngeen darknet to Android Play Store bi nii am na darknet kot leen beneen vidéo bi ma jam leen ci affaire yi waaye